بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد العلم وعلى آله وأصحابه أيضا ما هجري على الأموال والأولاد والخلق yéen mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu ci gën gaa rafeti nuyoo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man maay Sëriñ Mbàkke Jenn di sët ci jëmm ju tedd ju ñuy wax Cheikh Issa Jenn di borom njenne. Ginnaaw ba loolu weesoo jàngal nañu alquran jàngal nañu suñu wàllu diine ba ñu pare ca suñ borom xiirtal ñu gëstu xam-xam bi ñuy wax la asraar. bi ñu ci yàlla xiiree jóg nañu ak suñuy tànk dem ci barab yu bari njëkkee ko ci génn frontière Sénégal njëkkee ko ci réew mu ñuy wax Mali dem ci dëkk yu mel ni Tumbuktu ca noor ba booba jàmm rek moo xew la xewagu fa woon. ba ñu fa jógee dem nañu beneen région bu ñuy wax Ségou gëstu fa xam-xam dem nañu ci Burkina Faso ak ci yeneen dëkk ci Niger. ba ñu fa jógee ñu ñibbi si Sénégal taxul nag ñu wéer suñu alliwo dañoo wéyal suñu gëstu ndax ku ne xam na ni Sénégal dëkku xam-xam la. gëstu bi ñu doon wéyal it ñu ngi ko gën a xiirtal ci lu jëm ci tur yàlla lu jëm ci xam-xamu seet ñoo ko xaramlu wala xam-xamu biddiw jëmale ko it ci lu jëm ci wàllu xaatim ak yu ni demee. bi ñu ko gëstoo ba pare suñu boroom dimbali xiirtal ñu ci ñu am yéene bëgg koo jariñoo waaye nag bokk ko ak mbindeefi yàlla yépp ndax suñu boroom dafa wax ni képp koo xam ne def naa ci yow xam-xam ba pare nga jël xam-xam booba denc ko te jëriñoo ci doomi aadama yi man yàlla rëbb naa la. moo tax xam-xam bi ñu suñu boroom jox ñu bëgg koo jariñoo ak mbindeefi yàlla yépp. macha allah mu mel ne danañ ci xamee ni gëstu nga dem nga ci ay réew yu bari ngir sàkku fa gëstu doon fa gëstu xam-xam ba tey wax nga ko sànq sa biir wax bu ñu ñëwee ci wàllum lasraar mu doon loo xam ne si yaatu na te it géej la tey bëggoon na noo xam dëgg-dëgg lasraar. lasraar day mbir moo nga xam ni suñ boroom moo ko sàkk ndax suñ boroom lépp lu mu def dana def contraire bi ca wet ga. ginnaaw bi mu sàkkee doomu aadama indi ko ci àdduna kenn ku ne xam na ni àdduna dafa am ay jafe-jafe am ay tawat tey su boroom lépp lu mu bind mu war a dal doomu aadama bi dana bind lu koy saafara. loolu moo tax loolu mooy sababu asraar foofu la jóge. asraar nag day ay façon yu bari am na ci yoo xam ne xam-xamu comme ni ma ko waxe ci alquran la nekk am ci yoo nga xam ni ñu ngi ci tur yàlla yi am ci yoo nga xam ni sax ñu ngi ci reen yi ak sunguf yi am ci yoo nga xam ni sax ñu ngi ci rab yi waaw ñu ko wax jinne yi waaw ba tax na lenn lu ci nekk ñu gëstu ko ci wàllu woowu waaye am na ci loo nga xam ne nag gëstuwuñu ko waaye dañ koo dond ndax am na ci loo xam ne jëru sax leeral waaye ku ne xam na ni suñuy maam am na kartan bu leen yàlla mayoon ci wàllu woowu. am na ci loo xam ne dañ koo donn ci ñaan mu nangu. waaw ci ñaan mu nangu ak lu jëm ci mbirum rab ak jinne ak yu ni mel loolu moom lu ñu dond la. waaw ba barab yi ñuy nekk di fi liggéeyee sax moom nit ñi xam nañu ci loolu ba dañuy sax xaw a léeg-léeg tàkkantale ak borom yi jinne wala yu mel noonu. macha allah sëñ Mbacke ndax da ngay seet da nga faral di seet doo ko ñaan. waaw seet moom day loo nga xam ni lu mënta ñàkk la ndax kenn mënul ñaan te doo seet ba tax na tey boo dee gëstu la ngay njëkk a gëstu mooy seet ndax nit ki bu ñëwee faaw nga xam lan mooy jàngoroom ndax nit ki moom bu dikkee du xam li ci boppam day ñëw rek wax la boppam pour nga xam nag la koy gaar ak la ko gàllankoor lépp faaw nga seet nag dinañ ko def ci ñaari façon dinañ ko def ci istixaar danañu ko def ci seetu rawxaan danañu ko def it ci seetu kurus nga xam ne seetu direct la tey boo mu woowoon sa téléphone mën naa la seetal
ci kurus waaw ci kurus danañu ko defit ci fanaanoo ko muy listixaar danañu ko defit ci mbirum rawxaan. seetu rawxaan mooy lan? waaw seetu rawxaan moom seetu rab la maanaam rab la ki koy man faw suñ borom dénk ko mu am ay àndaale ay àndandoo. Faaw mu yor ay rab bu fekkente ni loolu amul moom munul ne waaye seet day seet goo nga xam ni moom boo ko xësee ba def nit ki da ngay daal di xam lan mooy saraxam fi saase te léeg-léeg nit ki li koy gàllankoor bokk na ci ñàkk a xam saraxam. ndax léeg-léeg nit ku ne am ngay rawxaan say rawxaan léeg-léeg ñu bëgg loo nga xam ne yow xamoo ko léeg-léeg sax dinañ la koy won ci lu mel ni ay gént waaye yow mën nga koo bañ a bàyyi xel waaye bu ñu la ko seetalee seetu rawxaan danañu xam dëgg-dëgg lan mooy sa sarax lan la sa ay rawxaan bëgg boo ko génnee da ngay gis say jafe-jafe bu fekkente ni ñoom ñoo la ko doon teg da ngay gis say jafe-jafe lu ci bari daal di saafaraw. kon fi ne ku bëgg a xam ab saraxam bu jokkoog sëñ Mbacke Diène moom di nga ko xamal xam ne bu ko waree génne ko. waaw loolu moom ci kàttanu yàlla amuñ ci sax moom fi saase moom dañ lay daal di wax lan mooy sa sarax te boo ko génnee da ngay daal di gis say jafe-jafe moom day daal di saafaraw. kàttanu subhanahu wa taala. seet dafa bari façon ñii ci tani ñii ci ndox ñii ci suuf seet ram la xeet yooyu yëpp ban moo ci gën a mën a gis ci seet yooyu. waaw benn bu ci nekk rek moom xeetu seet la waaye am na ci yoo xam ne nag du ñu ko faral di jëfandikoo moom lu mel ni tëni yooyu nga wax ak yooyu moom bokkul ci suñuy jëfandikoo lu mel ni tomb it suuf dinañ ko faral di def moom itam waaye néew na luñ koy jëfandikoo am nañ yeneen yoo xam ne daal moo ñu gën a doy moom la ñu ëpp daal lu ñuy jëfandikoo te ñu ngi ciy gis ay résultats yu leer nañ. loolu mooy xam-xamu biddiw. waaw xam-xamu biddiw suñu borom ginnaaw bi mu sàkkee doomu aadama bu nekk dafa am biddiwu boppam doomu aadama bi saa yu sa biddiw fekkee léeg-léeg ñoo sax ni am diw biddiwum fekk na wala doomu aadama bi dañuy wax ni saa yu faatoo biddiwam day daal di suuxu day daal di dem ci biddiw boobu nag ci la xam-xam boobu jógee maanaam bu fekkente ni nit ki tey bëgg ngaa jàpp rawxaanam comme tey léeg-léeg nga gis nit nga bëgg koo maanaam jëflante ak moom ci dara war nga bëgg koo boole ak nit ak yu mel noonu la ci gën a gaaw mooy nga fexee jàpp ab rawxaanam pour nga mën a jàpp rawxaanam ak faaw nga jëfandikoo lu ñuy wax xam-xamu biddiw waaw ci nga koy natt ba xam heure yi muy tëdd nga mën koo natt ci heure yooyu ba mën koo jàpp mën na cee sukkandiku génn ci nit ku nekk ci kaso ak yu ni mel ci xam-xamu biddiw kon yow fi ne nit ku tëj kaso mën nga ko génne ci lu gaaw waaw ci kàttanu yàlla waaye nag ci ay façon bu fekkente ni nit ki mi ngi ci li ñuy wax comme tey garde à vue wala ñu ngi ko dugal ci kaso te atteeguñ ko waaw def ko mandat dépôt foofu moom buñ ko fi diggee fi saase mën nañu ko génne ci lu gaaw waaye bu fekkente ni nag moom def nañ ko kii ba dóor ko pen moom loolu moom mënatuñ ca dara waaw mënatuñ ci dara waaye nag bu fekkente ni atteeguñu la moom foofu moom mën nañ ko génne ci lu gaaw damay faral dégg ñu naan wooj xam-xam wooj lan mooy wooj waaw wooj baatu wolof la waaye ci gën koo leeral mooy delloo si lu dem waaw nga delloo si ko moo xam nit la ku dem lang ci àll wala say mbir yu ñu sàcc la nga bëgg mu dellu si waat waaw loolu la ñuy wax wooj maanaam delloo si ko loolu it am na ci liggéey bu am solo moo xam ni dañ ko ciy def comme ñi nga xam ne si ndax léeg-léeg da nga gis mbokk yoom dañuy dem bitim réew yàgg fa lool seeni mbokk yi nekk Sénégal dañuy mujj di ñaan lu seetlu naan dañ koo liggéey ak dañ koo def dara du dellu si waat ak xel mi leen wëlbateeg yu doy waar da nga gis ku dem Europe am fa lu mat ay 20 ans ñi nekk Amérique façon bu ne ñi nekk Asie fu ne nit ñi ne fa yàgg fa ñi 20 ans ñi 30 ans mënuñoo ñibbi si nga xam ne doom yi fi bawoon sax ba ñuy dem doonoon ay tuut tànk léegi xëy na borom bi soxna la. waaw loolu moom am nañ ci xam-xam buñ ci suñu borom defal ndax dafa am ay façon yu xam-xam am na ci yoo xam ni nit ki boo ko xasee def moom faaw day dellu si ci dund wala mu dellu si ci safaan ba. waaye boobu moom ñun duñu ko faral di jëfandikoo am na bu ñu jëfandikoo boo xam ne bu ñu la ko defalee
même nit ki bu fekkente ne woon dafa nekk sax ci kaso comme ci lii ma la wax nii téye ko fa mën naa daal di génn mën naa daal di ñibbisi ci lu gaaw bu fekkente ne dafa tukkee lang fa toog fa ci coobaree boppam dana ñibbisi boppam ci lu dul sagoom waaye nag dara du ko jot dana ñibbisi ci jàmm ci lu dul sagoom wante nag dara du ko jot waaw boobu moom gàllaaj dañ ciy defar bu ñu ko liggéeyee pare ci ndox nga koy sànni boo ko fa sànnee ci géej wala ci ndox waa ci géej mën na doon ci dex waaw ci géej wala ci dex rek la mën a doon mais mënul ci ay bassin xeet yooyu déedéet ci géej lay mën a doon wala ci dex waaw ndox moo xam ne daal mi ngi génne ci suuf te suñu borom sàkk ko fa macha allah sëñ Mbacke am na beneen xam-xam boo xam ne si ñu sëriñ si di ko liggéey ñu koy tuddee mën naa ko tuddee noob sax ak lu jëm ci wàllum jubóole am na ñu koy wax jubóole surtout jamono ji nga xam ne nit ñi seen xol yi daanaka du neex da ngay gis ay couple yoo xam ne si dañ dëkk ci di am problème ak xeet yu mel noonu bay jàppante ndax mën nga noob goo xam ne si noob gu gaaw la wala jubóole gu dëgër lay doon. waaw ci lu wér moom danañu ko jubóole dafa am xam nga léeg-léeg jëmul sax ci diggante boroom kër ak jabaram waaye mën na dem sax ba ci diggante wayjur ak doom mën na dem ci diggante ay dëkkandoo wala ay bokk liggéey yëpp ak ñàkk juboo mën na faa am ba démb rek am na ku ma doon diis lu mel noonu ni ma ci entreprise bi muy liggéeyee moom entreprise bi waaye ci liggéeykat ya fa nekk xëy na am na ak kii ci seen biir koo nga xam ne yàqal na ko lu bare mu ci sàkku ay ñaan loolu ma ne sa ko wax noob ci diggante ba tey maanaam koo nga xam ni jëkkër la ak jabar wala koo nga xam ni da nga koo bëgg a denc soxna ak yu ni mel des na ko liggéey ci lu jëm ci wàllum noob moom itam dafa am ay façon yu bari yoo xam ne moom mënuñu fee nekk di ko lim waaye benn bu ci nekk rek moom boo ko defee bi saa si di nga ci gis résultat. même ku bëgg a takk soxna te soxna si xaw a tëgg xeet yooyu wala nga takk soxna ba pare jubóowu leen problème di am ci biir kër gi wala nga yor ñaari soxna ba pare ñaari soxna yi jubóowul yooyu ndax mën nga ci def ay ñaan loo xam ne si ci biir kër gi lay doon. waaw loolu moom ci lu wér bu fekkente ni loo nga xam ne la ci biir kër gi la ñëpp soxal moom lañ cey def dañ koy def ñu def ko ci ñam wooyu ñu bokk ko jëfandikoo fi saase moom jubóo dana daal di am ci seen biir ci lu amul benn werante waaw bu fekkente ni koo bëgg a takk soxna la moom itam am na ci façon yu bari yu ñu la koy defalee yoo nga xam ni bu ñu la ko defalee ba nga denc ko fi nga ko war a denc moom fi saase waxatuñu waaye soxna sa moom dana la topp daanaka comme ni xaj di toppee boromam. waaw loolu moom ci yooyu ay cangaay lay doon wala ay wér wala lan lay doon. waaw bari na ay façon am na ci lu ñuy sëf am na ci lu ñuy def boole ba mu meew di ko suul am na ci lu ñuy takk am na ci lu ñuy wér li ñuy takk day ànd ak wér waaw am na ci ay façon yu bari daal. lu soxal nit ñee ngi nii muy wàllum bayre buñ ko waxee daanaka amu na lu bari. léeg-léeg nit mën na cee jaare sax ubbeeku ñi nga xam ne si dañoo tëju ndax da nga gis ku liggéey ba sonn du mën a am dara mu may ne yooyu xaw na noo jege ndax am na bayre yoo xam ne si xëy na doo mën a am dara waaye am na bayre yoo xam ne ci ngay jaare ba ubbeeku mu may ne bayre ak ubbeeku xaw na ñoo jege. waaw bayre ak ubbeeku maanaam ci wàllu wërsëg ñoom ñaar ñoo ànd ndax mi ngi aju rek ci nit ki li muy liggéey parce que bu bayre bi dikkee ubbeeku bi day daal di dikk bu ubbeeku ñëwee bayre day daal di dikk ñoom ñaar ñoom ñoo ànd ba tax na am na lu ma fi yor loo xam ni lu ko gën a fort ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg ak bayre amul lu ko ci gën a fort lii ni ñu ngi koy liggéeyee ci Sayyidina Naas waaw am na ab lim ayat alquran la waaw ba pare moo xaatim bi ñoom ñooy ànd maanaam am na it yeneen yu muy àndal lu jëm ci luy jóge ci cëru bukki ak luy jóge ci kàkkatar ak luy jóge ci lu ñuy wax ninki nànka ak it bi yëpp xaalis waaw moom tax ba indi ko fii dafa am ku ma ko war a jox nii. bu xoolee Sayyidina Naas bi hubbu samaawaati bi leen ni saa damay xool sëriñ si yu bari daal dañ koy jëfandikoo secret bi lan moo ci. waaw Sayyidina Naas day loo nga xam ni suñu borom daf ko xaw a maanaam dafa màcc li jëm ci mbirum wërsëg. maanaam lu jëm ci mbirum wërsëg lu jëm ci ñuy wax fàttafu muy ak ubbeeku waaw ci loolu lay dox comme suy ne leen naas comme alam nasra ak yeneen maa yaftahu li naas ak yeneen ñoom dañuy dox ci mbirum wërsëg loolu moo tax ñu di ko jëfandikoo bind bi dana jël temps waa mbind mi dana jël temps ndax may lépp lu may def lu ne
dama koy defal sama bopp ndax ginnaaw bi ñu gëstoo xam-xam ba pare dañu ci jiital ak ragal yàlla ak ragal yàlla parce que suñu borom dafa wax ni bi mu yónnee yónnante bi daf ni ko boo demee na nga wax jaam yi ni leen li tàmbalee ci ñi ma njëkk a bind ba ci ñi ma mujj a bind ñoom ñëpp dinaa leen dajale ci benn bis ci benn barab bi dinteeg ñoom ay mbir ni ko bis boobu buy dikk nag isaa waqatil waqiha laysa li waqatiha kaasiba kenn xamul kañ la fan la ak naka la kon lu mat a waajal la lu mat a bàyyi xel la bàyyi xel gu may bàyyi xel loolu nag moo tax lépp lu may liggéey dama ci ànd ak ragal yàlla dama koy liggéeyal ci sama bopp du ma ko liggéeyloo kenn moo tax léeg-léeg sax may jëflante ak nit mu xaw a yàgg. yaa koy bindal sa bopp. waaw mu xaw a def ay fan ak yu mel noonu te fekk na loolu moo koy waral damay bëgg la ca war a am ca damay bëgg it soo ko jëfandikoo nga gis ci résultat loolu moo tax lu ci bari man maa koy defaral sama bopp bii nii man maa koy. dañ koy takk wala dañ koy sangoo wala nan la. waaye lii dañ koy sangoo moom yooyu ma la wax ñoom ñooy ànd. muy lan. bakkanu bukki. bakkanu bukki lay doon boo amul bakkan bi nga dagg ca der ba. deru kàkkatar lu jëm ci ninki nànka. ninki nànka moom lu xaw a jafe la waaye jafewul lool. ak bi yëpp xaalis. bi yëpp xaalis waaw. bu mën a doon rek waaw moo xam junni la wala ñaari junni la wala ñeenti téeméer la bi yëpp xaalis nga ciy def boole ko dañ koy sangoo juróom-ñaari fan lañ koy sangoo. waaw waaye moom dafa lu ko gën a fort ci ubbeeku ak bayra amul maanaam bala nga koo jëfandikoo sax yow ci sa bopp war ngaa am kaaraange. ba pare soo ko bayra bu ànd ak wërsëg bi. waaw moom waaw. macha allah. Sëriñ Mbacke bu am na mbubb moo xam ne si da nga koy faral di defar. xamee nañ ko ak yow. waaw dafa mel ne moo nekk nii. mbubb mi ñu ngi nii ci anam yi ñu koy liggéeyee dañuy dem ca marché ba jënd tiise bu ñuy wax malikaan. waaw boo jëndee malikaan bi. ñëw xaatim bii nga gis ñu bind ko ci moom lañ ciy def. lu ko jiitu nag da ngay dem ca téyeer ba mu kuppatil la ko baat bi ba mu nuru mbubb boo jundee xaatim bi ba pare wiññeeku dana ànd ak lu mat fukki téere ak juróom-ñett dana ci am ñaari téere yoo xam ne dafay ànd ak seetu waaw mbubb bi mi ngi jëm ci lépp loo nga xam ni kaaraange la ci doomu aadama bi moo xam ci wàllum liggéey la comme tey ñi nga xam ni sama mbokk yi nga xam dañuy jaay te la ñuy jaay xaw a am ay lënt-lënt moom mbubb bi buñ ko solee fépp fu la neex mën naa ne duggal lu la neex jaayal. waaw fu la neex duggal lu la neex jaayal te jàmm dong ngay am ñi nga xam ne dañuy liggéey di jaay fa nga xam ne dañ koy tere ñoom itam. comme ñi nekk Europe ak yooyu. waaw bitim réew daal comme ñi nekk bitim réew ñoom itam bu ñu solee mbubb bi fu la neex mën ngaa lal jaay kenn du la tudd duñ la sax bàyyi xel. waaw mbubb mi dama cee gis ak téere bu ànd ak i pitaaw safurla seetu waaw seetu. mu mel ne junne lu mu bëgg la nag ndax day tegtale ni mbu mi ay xam-xam. waaw ci lu wér te moom la dafa am xam mbirum jinne daf cee nekk. ndax lu mel nii loolu rek la mën a doon tey am na nu ñu koy liggéeyee tey soo ñëwoon ba egsi ci man tey comme tey nga jóg jëm si ci man ngir fitna doo agsi. tàllal mbu mi téere yi moom. waaw téere yi nekk nii. waaw fukki téere lay doon ak juróom-ñett ñaari téere rek ñoom ñoo ci ànd ak seetu waaw ginnaaw boo defee xaatim bi ba pare téere bu ci nekk la cay nekk bokkul ak morom ji moom itam dafay nekk liggéey boo nga xam ni man maa koy liggéeyal sama bopp te it dama koy liggéey ci ak sell moo tax léeg-léeg ñu koy soxla léeg-léeg ñu soxla ko mu xaw a yeex def ay fan ak yu mel noonu te fekk na loolu rek moo koy waral. macha allah jigéen ñi nga xam ne si dañoo sëy lu yàgg mënuñoo am doom te bëgg ko loolu ndeysaan am na ñoo xam ne si feebar lay doon ci ñoom wala xeet yooyu ndax ñooñu mën nga leen a defal loo xam ne si dañuy daal di am doom. waaw loolu moom dafa doon loo xam ni du ma ne sax dama ko gëstu waaye dañ ko dond waaw dañu ko dond ci samay maam loola moom fi saase ak gàllankoor bu mu mën di doon rek boo ñëwee fi saase lañ koy dindi moom mbirum kàttan ñoo ci yem. moom itam nit ki kàttanam lu mu mën di mel bu fekkente ni judduwalewu ko rek boo accès toog fi saa si lañ koy dindi waaw moom amul sax demal ma ñëw. waaw bu fekkente ni kon daal weer wi ñëw ci yow moom yàlla mën na ko def wane ci loolu. bu dee jigéen la ju munta am doom bu dee góor la bu munta am doom moom boo dikkee danañ ko dindi ci lu gaaw ci lu gaaw waaw danañ ko dindi ci lu gaaw am nañ ci ay résultats yoo xam ne mënuñoo sax toog fii di ko lim. di ko wax. mu mel ne am na ay ndomba ak jaaro xob yooyu ndomba seen xob yoo daan defar ndax yu mu ngi ak yow ba léegi. waaw yooyu mi ngi fi tey nag seen gi moom indiwuma ko. waaye danañ ko liggéey. ci ay turu yàlla
yoo xam danañ ko ci def ceen gi ci forme béjjën lañu koy liggéeyee noonu la war a mel maanaam comme béjjën noonu lañ ko war a liggéeyee suñ paree jël liñ cay def ko ci tëj ko moom mi ngi dox ci lu jëm ci wàllu wërsëg ki nga xam ne dafay commerce moo xam ci façon commerce bu mu mën di doon maanaam ci aji wut daal la baax moom boo ko takkee ci kàttanu yàlla moom su wërsëg dina ubbeeku bu baax a baax a baax. jigéen ñi bëgg borom kër nag. waaw jigéen ñu bëgg borom kër moom itam danañ ci ñaan ci alquran danañ ci ñaan it ci reen ak sunguf te loolu noonu maa ci am loo nga xam ni moom gaawaay gi sax dafa yéeme. ci reenub caxat rek lañ koy liggéey. reenub caxat. waaw reenub caxat ci lañ koy liggéey waaye caxat ga nag daa am fu mu war a sax. maanaam caxat gu sax ci sàkketu kër wala miirub kër. sàkketu kër wala miirub kër waaw ci lañ koy liggéey caxat goo xam dafa sax ci taatu sàkket wala ci taatu miir ci lañu koy liggéey bu ñu la ko liggéeyee moom ba jox la ko ba nga takk ko bu dee jigéen fi saase dana am borom kër bu dee góor it fi saase dana am jabar. kon xanaa boo paree soxna Diarra mi nga jox ko ci reenu caxat bi mu yóbbaale. waaw bu soobee yàlla moom loolu gaa yi mën a ñëw. waaw incha allahu rabbi loolu moom bu ko jëfandikoo fi saase dina gis gaa yi. macha allah xam naa fi ñuy tëjee rek muy li jëm ci wàllum rab ak ñi nga xam ne si dañuy néew kàttan ndax léegi bari na ci jamono ji lool ñi ñu ngi koy jiiñ wàllum lekk ya xeet yooyu yu demee noonu. ndax am nga garab gu efficace goo xam ne si dana baax ci koo xam si yëg boppam la da nga laal ñu ci rab tuuti. waaw mbirum néew kàttan moom. loolu comme li ma la ko doon waxee léegi la day la nga xam ni dafa bari ba bari waay bi moom foo ko takk weesu maanaam mënoo xëy bis ba ngoon jot te nit ñu jàmbat la lu mel noonu xëy na nag li koy indi bokk na ci xëy na jamono ji ak coppeeku am na ci ñam yi nit ñi jëfandikoo ak yeneen am ci yoo xam ne nag mbirum rab la moom moo leen koy indi. waaye moom ci kàttanu yàlla boo dikkee li ma la ko waxee léegi boo toogee fi saa si fi nga toog fi leen ñu koy dindi. maanaam day ñëw ma dindi ko wala garab nga koy jox mu traité ko wala. day ñëw ma dindi ko bu ñëwut it fu mu mën di nekk mën naa koo yónnee garab loolu daal di dañ fi saase. waaw bu ñëwee dinaa ko dindi fi saase bu ñëwut it danaa ko yónnee garab ga bu ko jëfandikoo fi saase dana gis ni loola moom dañ na loolu nag xam-xam la boo xam ni du sunguf ak reen waaye dañu ko doon ci suñu maam lañ ko jëlee tey képp ku dem njenne koo fa fekk daanaka mën naa fajal lu mel noonu waaw ndax dafa loo xam ne ci suñu maam lañ ko cosaan la fa daal xam-xam waaw ma ngoog ci xam-xamu cosaan la fa gaa yi bëgg a tukki nag gaa yi léegi danoo bëgg a tukki ci tukki bu gaaw nag waaw tukki bu gaaw moom danañu ci liggéey maanaam ci ku bëgg a tukki ci tukki bu gaaw moo xam ngay wuti këyit tey mbubb bi wala ndomba gi nga xam ne tudd nga ko léegi dinaa ko defar tey bépp këyit boo xam da nga koy wuti moo xam ki bëgg a tukki wala sax di tukki ba pare te fa mu nekk mu bëgg faa am ay këyit boo ko solee wala nga takk ko dem wuti loola moom jàppal ni moom di nga ko am waaw bu dee lu jëm ci wàllum këyit la moom dana gaaw boo xam sax da lay yéemu man am na ñoo xam ni demoon nañ ba seeni xel nekk ci dugg ci ay gaal def lu ne bu yàggul rek ay weer ci ginnaaw am na ci koo xam ne daf ni ma daal moom toll na foo nga xam ni mënatul toog Sénégal faaw mu dem Mauritanie dugg ci ay gaal nangam bi mu dikkee wax ma ko ma yebbal ko ni ko loolu bu la ko dara jaral ndax mën nga cee ñàkk sa bakkan te boo ko defee daanaka da nga xaru ci laa ko defal la ma koy defal ni ko demal nga wuti te yaakaar yàlla ab diir la ca bi mu demee ba defar dossier bi mu demee ci ambassade Portugal la dem déposé ko fi saa si dañ ko may visa te bëriwut lu ñuy gis lu mel noonu sax maanaam nit ñëw indi passeport ordinaire bu amul benn visa amul dara nga dem ci ambassade européen ñu may la visa bëriwul lu muy am. macha allah waaw waaye loolu moom am nañ ci ay résultats yu bare macha allah xam naa waxtu bi dab nañu rek dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu bokku internet yi la doon teewlu. waaw bala ma cee tàggatoo dina am loolu xam yokk lu jëm ci mbirum rab. rab moom itam dañu koy faj ci anam yu bari fee ma ne ci Louga yor naa fa ay xàmb yoo xam ni dama fay faj lu jëm ci. Louga daal mooy sa base. waaw Louga mooy diggante Louga ak Touba lay baagante Dakar gi sax léeg-léeg ma ñëw fi waaye. ñëw bi moom bëriwut lu muy am waaye Louga daal fa laa ëpp lu may nekk yor naa fa ay xàmb yoo xam képp koo xam ni dangaa am ay jafe-jafe ci wàllu rab boo dikkee bu ñu la fa sangatee moom fi saase moom da nga daal di tàqalikoo ak loola waaw ci fi saase léeg-léeg sax ñu indil ma nit dikk ma sang buy ñëw dañ koy yeew waaye buy dellu muy jóg demal boppam buy jël si ay rendez-vous it moom moo koy jël si boppam
nit it fépp fu man di nekk ñu xoolal ko gis ni dafa am rab it mën nañ koo yónnee sa garab goo nga xam ne bu ko jëfandikoo rab yooyu moom dana ci gis saafara ci kàttanu yàlla. waaw bu loolu weesoo ñu ngi jéggulu ñëpp ñu ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom dafa ñu mucc gu ànd ak xéewal di ñaan lépp lu mu fi waxit wala ñu di ko def mu doon njariñ lu law ba faaw ñu ngi leen di sant yéen itam.